alhamdulillah wasalaatu wasalaam ala rasulillah nabiyina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa man wala. bokk jullit yi ñoo ngi sant sun boroom subhanahu wa ta'ala di julli ci yonante bi alayhi salaatu wasalaam. ñoo ngi leen di baalu àq te di leen baal yàlla sun boroom subhanahu wa ta'ala boole ñu jéggal ñun ñëpp. ñoo ngi ci weeru safar di weer woo xam ne weeru ama am solo la ci Seyxul Xadiim radiyallahu ta'ala anhu wa nafa'ana bi barakaati. muy weer woo xam ne danañ ko tudde weeru wàlliyu yi ndax la ca sun boroom defal ay wàlliyu taraanga yu rëy rawatina Seex Ahmad Bamba radiyallahu ta'ala anhu. muy weer woo xam ne su ñëwee war nañoo nafar ay mbindam gën koo jéem a xam kim doon ba man koo jariñoo te loola lañu ci mën a dimbali mooy ñu dellu ca la mbind rek. ndax nit ki moom su fekkee dundoo ak moom la gën a wér ca la nga mën a jare yi mu yoo ca moom mooy la mbind bàyyi fi. ndax mbind néew na nit di ko def te la muy bind bàyyi koowul ca biir xolam di jaar ci am xelam di wàcc ci xalimaam di dem ci kayit ga. kon mbind lu ama am solo ci nitu yàlla la. mu mel ne moom nag war nañoo xam kim doon muy kam ñi wax na moom la te ñu bañ a topp sunu bëgg-bëgg rek di ko waxal lum waxut ak di ko doonale lum newut moom la. bind na ci mbindam wax ne lii may bind mi ngi jëm ci képp koo xam ne xamul aji bind xaraf yii su ca bàyyi koo na xam ne boroom xaraf yi mooy kii mu wax. mu ne gannaaw bi ma nuyoo boo xam ne bàyyi koo na ca yàlla maa ngi leen di xamal ne ki bind xaraf yii mësul ta tooñ boroomam mës sa tooñ yonente bi alayhi salaatu wasalaam. loola nag wax ju rëy la. mu ne waaye mës sa jëmale ci kenn di sàkku ci moom ndimbal ku dut sun borom tabaraka wa taala ak jaar ko ci daraje yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. nee na diirub muy ànd ak xelam mës sa tàqalikoo ak loolu. mu ne waaye tay nag bëgg na maa yee képp koo xam ni xamut sama mbir ma yee koo xam ne daña ca xame te dootu am benn sikki sàkk ci sama mbir. mu mel na ñu laaj ko na ko waaw sa mbir lan la ak yaay kan. mu ne allahu tabaraka wa taala rabbi sun boroom mi nga xam ne mooy aji kawe ja moom rekk moom laa def muy sama boroom. wa sayyidina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam nabi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom laa def muy sama ndaw li yàlla yónni ci man. moom laa def itam muy sama wasila wi nga xam ne ci moom laay jaarale la ma bëgg a am ci yàlla ba man ko caa am. waaye maa ngi xamal ñépp ne alquran mooy sama dalil ci lay tegtaloo ci lay gindikoo itam. waaye maa ngi xamal ñépp na lislaam mooy sama diine aw ma beneen diine bu dul islaam. wa man yabtaxi xayral islaama wa man yaxtaxi xayral islaama diin falan yuqbala minhu. waaw képp koo xam ne jàppe nga leneen lu dul islaam muy diine sun borom nee na loola nga nekk loo ca mën a def itam du ma ko nangu. man li ma reconnaître mooy diine lislaam. moo tax sëriñ bi wax ne al islaamu diini. waaye nee na kaxaba ga it mooy sama xibla bu may julli foofa rekk lay jublu
ndax fa la suñ boroom jubluloo ñëpp. mu mel ne kon lii gàtt na ci tënk waaye ëmb na lépp. kon daal moom wane na ne jaamu suñ boroom la ko nangu ak jaam gi mu doon, waaye nangu na itam ne lépp lu muy wut ci yàlla ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam las ko mën a jaare ba am loola. moo tax mu bëggoon ko sopp ko cofeel bu kawe, waaye mu wax ne alquran mooy téere bi may gindikoo di ko tegtaloo, waaye lislaam it mooy sama diine. mu mel na yii mu wax fii mooy yi war a amal nit ki solo, ndax lii rekk nag la ñuy laaj nit ki ëllëg buñ ko defee ci bàmmeel. ku doonoon sa wóor, ku doonoon sa yonent, lan moo doonoon sa téere, waaye ban diina ci nga nekkoon. loolu moom lañuy laaj nit ki su demee ci bàmmeel. loolu nag sëriñ bi mel na ne moom wax na kam doon amooy kooku mu wax na nag sama mbind mii féedaloowuma ko kenn ku dul suñ borom tabaraka wa taala. bokk na ci ay waxam itam daana wax ne képp koo xam ne bëgg ngaa jege suñ borom na nga wut ab sëriñ bu ma sëriñ te na nga saxoo jàng alxuraan. ndax nee na jëfandikoo ndigalul sëriñ bi nga xam ne xaaris billaahi la te mooy sëriñ bi ma sëriñ, waaye waxut sëriñ yi xew léegi rek nga xam ne ñu bari ci aada lañ koy tënk, mooy diwa fii ne woon jógee na fi diwa fa ne kon fokk nu diw moo ma mën a mel ma topp ko. déet, sëriñ bi moom waxut booba sëriñ. bu boobaa nit ki aada lay dund waaye dundatul lislaam. ndax Seex Ahmadu Bamba bokk na ci aw doxalinam mboolam ñam seexaloon ca jiitu ko far sax ñu ci bari ban demee dafa jël mbooloo ba leen toppoon xool ba leen mën a defar mu yebal leen foofu. waaye Sëriñ Tuubaa doxewutoon aada yi di wax di nekkoon jóge na fi doom jaabi na toppi leen ko fokk, kooku moom du diine. sëriñ bi doxewutoon noonu. moo tax mu ne kon sëriñ bi nga xam ne xam na yàlla moom laay wax. nee na kooka képp koo xam ne jëfandikoo nay ndigalam, nee na dana dàqal murit bi ngir mu nekk murit te mooy koo xam ne la muy def xamu ko. kon nag mu ne jàng téeram suñu borom bi subhanahu wa taala dafay jariñ nit ki te day tax bu ëllëgee mu yéegal ko ci àjjana yi gën a kawe. loolu la jàng alxuraan di jariñ. mu ne xam yàlla nag koom la moo xam ne mooy fiy des ba faw. kon nag na ngeen sax ci topp seen ndigalul kilifa gi nga xam ne ku xam yàlla la te mooy aarif billaahi yi. bu ko defee kooku moo lay àggale. ndax bopp daf daan wax ne képp koo xam ne aju nga ci koo xam ne àggul, nee na doo àgg. waaye nee na képp koo xam ne foog nga sa mbir nag ci ku àgg, mënta ñàkk nga àgg ci sunu borom tabaraka wa taala. wa man taallaqa bi waasilin wasal wa man taallaqa bi haksihin fasal. ku jokk ci ku àgg fokk nga àgg, waaye ku jokk ci ku àggul nag wal iyaasu billaah doo àgg. mu ne ndax waxtu woo xamante ne nii sëriñ bi xam yàlla te mooy sayxul murabbi bi, nee na topp nga ay ndigalam, nee na loola lan cee jële mooy àgg ci sa borom subhanahu wa taala. waaye nee na képp koo xam ne ànd nga ak sëriñ bu mënul sëriñ bu xam yàlla di la ko wan te lum la digal doo ko def, nee na yow sàggan nga ta la ngay sàkk doo ko am. mu ne nag murit bi wala aji yar ji, nee na la war a doon bëgg-bëggam ca kamu yar mooy àggale ko ci suñ borom rek tabaraka wa taala. kon nag képp koo xam ne ka nga àndal ma ngay ittewoo ci yow leneen lu dul jéem laa àggale ca yàlla, sëriñ bi nee na kooka bàyyi ko fa ci wuti beneen sëriñ. fa man ala xayri ilaahi dallaka fa firra minhu annahu adallaka. nee na képp koo xam ne yaa ngi ànd ak nit te fu mu geesoo di la joxañ boppam, nee na wàcc ko fa te wuti keneen te xam ne kooka boppam rek a ko yor. kon nag Seexul Xadiim bind na bàyyi bi, jëf na ña dundoon ak moom gis la muy jëf,
wax na itam ñu dundoon ak moom daan dégg la muy wax kon kooku yaakaar naa ma ni suta la yoon moom ëllëg ndax responsabilité am ñi nga xam ne dox na ci diggam ak ñiy wut ci yàlla moom yépp wax na leen moom kam doon wax na leen ni nañuy wute yàlla ci keneen ko mën a doon ndax daf daan wax ne képp ku jóg di wut yàlla ak foo ko mën a wute te wut gay dëgg ci yow te ka nga koy wut yàlla defa danga ko am kon moom waxutoon ne moom kese tax moo am yàlla waaye daf daan wax ne fu ko way mën a wute rek te foofa yàlla nekk fa kooka di nitu yàlla boo fa nekkee te góorgóorlu te wut ko fa da nga am yàlla kon suñ boroom moom mi ngi fépp kon nag sëriñ bi wax nañu dégg jëf nañu dund ak moom gis ko bind na ay mbindam bàyyi fi te dara waraluñ bind yooye lu dul ñu jariñoo ndax daf daan wax ne warloo naa ay taalif yoo xam ne danaa leen ko bindal ngeen mën caa xam seen diine man caa jëriñu ci dem ci seen àdduna kon nag ñu jéem a dégg mbiram te xam na lool rek mooy ñuy jariñ ca moom waaye xel bu ëpp jàpp na li ngay def dara la loolu du tax nit jariñu ndax ku ne xam na ne xel ak rëy bokk na ci jikko yi nga xam ne da nga koy tere nit ndax boo demee ci ay mbindam wax na ne xel moo génne sun maam aadama ci aljana ndax sun borom da koo yaatal ci biir aljana bàyyi ko xéewal yépp ba mu des fa leen na mu ne ko lii bàyyil ma ko fi waaye xelum aadama tax mu laal loola ca la sun borom mere ba wàcc ko fii ci àdduna kon xel amul njariñ xel bu ëpp waaye rëy itam moo génne iblis fam ne woon boo gisee sun borom xëy wax iblis na ko mënatumaa nekk ak yow iblis fab ay kaakaamati jàjjam yépp won sun borom gannaaw di dem sun borom nee na ñewante naa ko waaye man nit dafa mënta rëy may nekk ak moom kon nag ñu xam ni xel ak rëy te rëy nag mooy ngay def dara ñu ne la du nii sëg rëy tax nga ne fokk nii laa koy def loolu ab jullit du ko def nit lépp lu muy def buñ ko nee du nii laabiire ko na sant ka ko laabiire tal fa mu ko joxe ñu jéem a jëm foofu kon nag nañu xam kuy sëriñ bi mën a jëriñoo mbiram mën koo dégg te xam na loolu mooy jëriñe ci nitu yàlla yàlla ñu suñ borom tabaraka wa taala defal ñu dégg mbiram te mën koo jëriñoo bis bii itam ñu ñëm lam ca digle woon ku nekk xam na ko bu ci kenn xeeb ganaar ndeem moom la mën a am kon tegu ci kenn loo mënul waaye ku ci mën a am géléem itam ray ko bu boobaa sa tuyaaba di ëpp rek waaye moom daal tegut nit lu mën ku am ganaar rayal ganaar ku am leneen defal loola ngir santale ko yàlla ci bis bi loola mooy lam ca digle woon keroog ba mu ko digle itam moo génn ci alali boppam juróom benn téeméer jox ko sëñ Abdou Dieng Balla Faale ñu ko demal nga wutal ma ci gàtt muy 1927 mu dem wuti gàtt bi mu ñëw sëriñ bi na ko defar ko mu ray ko mu ne ko mu def koy parti fenn fu ne mu ne ko demal jox diw nangam ca la dajale mag ñooña nag na leen saa bu bis bi ak séeséer yi fukki fan ak juróom-ñett ci safar na ngeen ma ci sant la suñu borom tabaraka wa taala ndax defal na ma ci loo xam ne sama santu bopp lottu na ci ma bëgg képp koo xam ne sama mbég sa mbég la nga santale ma ci yàlla ba déwén sa daataa jot ñibbi fi na Tuubaa ñu continuer ndigal loola kon nag nan xam ne loolu mooy sababu màggal baadu màggal itam jàpp naa ne ci moom la bàyyi ko ndax ba mu waxee loola lu bari ci mag ñi dañoo wax ne kon tëbaskiyaat ba ko sëriñ bi déggee la leen woo na leen man du ma sos ci diine biddaa te bu ngeen kii wax tëbaskiyaat day mel ne dama fee sosaat ak tëbaski kon tudde leen ko baatu màggal kon nag loolu moo waral bis bi bu ñëwee ñu jàng ci alxuraan bernde ca santale ci sëriñ bi boroomam loola mooy jëllay bis bi yàlla ñu ci suñ borom tabaaraka wa taala yóbbu tan defe ko nan ko bëggee te làq ci ngërëmam allahumma la tafah lana sanban illa xafarta wala hamman illa farajta wala daynan illa xadayta wala maridan illa safayta wala mubtala illa hafayta wala daalan illa hadayta wala xaa'iban illa radatta wala masluman illa nasarta wala asiran illa fakakta wala mayitan illa rahimta ولا حاجة لنا فيها صلاة ولك فيها رضا إلى خديتها ويسرتها بفضلك يا أكرم الأكرمين يغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين